waa bi ñu ngi waxtaan insha allah taala lu aju ci mooy ki feebar nga xamante ni mu ngoog dafa tëdd moom mënul jóg comme ci kër gi wala ci hôpitaux yi tëdd nii kooku heure julli nan lay def. julli du wàcc kenn ba bés bi ngay génn àdduna kooku nu mu tëddee nii mënul def lenn moom nii rek la tëddee ci hôpitaux yi kooku mu ngoog mën na jàpp day jàpp mënul jàpp day tiim nan lay def day jël xeer bi dañ ko àndil xeer bu ndaw mu laal ko ne bismillah tiim na ni kanam gi gis nga loxo yi jeex na tiim na mu daal di tëdd julli nan lay jullee mooy penku bi day jublu penku bu dee mën na ko noonu lay def bu ko mënul moom day julli comme ni mu mënee bu dee ci hôpital nga xam ne lal bi nu mu nekkee jubluwul penku mais noonu la mën a jullee day julli comme ni mu mën a jullee ndax moom mënul tourner mënul def dara mais bu dee moom mën na jublu penku kanamam moom day jublu penku ne allahu akbar gis nga daa dina allahu akbar jàng lu muy jàng après bu waree rukon daa dina nii tuuti gis nga sëgg tuuti ne allahu akbar subhana rabbil azim ñetti yoon sami allahu liman hamida gis nga sujoot bi gën a sëgg gis nga sujoot bi day gën a wàcc mu ngoog bu dee mënu ko na def nu mu mënee bu dee sax mënul bouger mu jullee nànk nu mu mënee mais julli du wàcc kenn insha allah donc yow mi feebar nii ngay jullee bu dee tëdd rek nga mën insha allah